أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال والي ورضي الله تعالى عن شيخ الخديم نفعنا الله ببركاته واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا barke borom Tuuba asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu bokki julite bokki taalibe yi yéen ñi topp seen YouTube Alxaaji TV fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ballu xaq di leen ñaanal tey sàkku ci yéen ñaan di ñaan borom bi tabaaraka wa taala mu booliñ jéggal te nangul ñu sunuy jaamu yàlla te fulal ñu ko bi jaaxi Seexul Xadim mbokk yi ñu del siwaat ak yéen ci téere bii di liggéey xasaayid yi ak seeni njariñ mbindum sëriñ alxaaji Mbàkke xaadimul xadim muy ay abyaat maanaam ay bayit yoo xam ne dafa jëm ci xasiday sëriñ Tuubaa yi mbokk yi bunt bi ñuy jàng wala tomb bi ñuy jàng dafay wax ci xasida yi ni nga xam ne noonu la ismullahil azam nekk ci biir xasida yi maanaam turu yàlla wa gën a màgg la ca nekk ci mbóot ak ci secret lépp mi ngi ci biir xasiday sëriñ Tuubaa yi sëriñ alxaaji Mbàkke nee na ba tey mbokk mi nee na xasida ismullahil azam mi ngi ci ñoom maanaam xasida sëriñ Tuubaa yi ismullahil azam mi ngi ci ñoom te mooy turu yàlla tabaaraka wa taala wa gën a màgg ak mboolem njariñ yi baatub laa ilaha illallahu loolu lay leeral ci bayt yi maanaam secret laa ilaha illallah ak mbóot ya ca nekk ak yiw wa ca nekk lépp mi ngi ci xaside sëriñ Tuubaa yi ila kitaabati yaqudul azama man li siwaaya saaxa man taazama ataani al azama fi xatti wa fi tilawati muhaddidum muhawifi ila kitaabati yaqudullahu anwaara laa ilaha illallahu ila kitaabati yaquudullahu asraara laa ilaha illallahu ila tawaalifi yaquudullahu irsaada laa ilaha illallahu ila kitaabati qaadallahu daxwata laa ilaha illallahu bokki abyaat yooyu maanaam bayit yooyu ñu jàng yépp dafay xamle ne sekkerey laa ilaha illallah mbuuti laa ilaha illallah ak leeri laa ilaha illallahu ak jubalug laa ilaha illallahu lépp mi ngi ci biir xasiday sëriñ Tuubaa yi maanaam turu yàlla wa gën a màgg ismullahi azam secret yi nekk ci biir ak mbuut ya ak leer ya ak jubal ga lépp mi ngi ci xasiday sëriñ Tuubaa yi kon kuy jàng xasida di nga am leeri laa ilaha illallah ak mbuut ya ak jubalug laa ilaha illallah kon nañuy jàng xasida yi te di ko sellal ba tey sëriñ alxaaji Mbàkke mi ngi ñuy leeral xasida yi li ci nekk ci ay njariñ ba tey sëriñ laaj nee na maqaama yépp ñi ngi ci biir xasida yi sëriñ Tuubaa yi mboolem maqaama yépp ñi ngi ci biir xasida yi sëriñ Tuubaa yi te dañuy wane yu nëbbu xasida yi dañuy wane yu nëbbu wa salliman fil ali wa sahbi maha wa fi tawaali fil maqaamaatij maha sëriñ wax na ko ci jaalibatul maraaxib bayit boobu mi ngi ci jaalibatu wa tub alayya al yawma wamhu xay bi wajxal makaati bi futuuxal xay bi kon mbokk yi xasida yi dañ lay jox maqaama yi gën a kawe mboolem maqaama yi ñi ngi ci biir xasida yi sëriñ Tuubaa yi yow mi jàng xasida te di ko sellal amul maqaama mu mënta am ci xasida yi sëriñ Tuubaa yi loolu yàlla moo ko defal sëriñ bi ci xasida yi ci am bindam nga xam ne kon képp koy jàngat di ko sellal man nga am maqaama mu kawe am na bés sëriñ bi toog ak taalibe yi maanaam ak mag ñi ci njaarim ba yàgg mu mel ni ku téen di xool asamaan te loolu baaxuñu ko gis ci sëriñ bi ne xanaa li ma def jaaxal na leen ñu ne ko waaw day Mbàkke mu ne suñ borom daf maa wan gone goo xam ne ñu ngi ko ràng li wawul xam di muy waaxu yu wéyi ma laaj sama borom ne ko anakee lan moo ko may daraja jee maqama mi moomu mu amee
mu ne moom day da doon ijjantu ci sa xasida yi ijjantu. kon kuy jàng xasida di ko sellal amul maqaama mu mënta am. ba tey xasida yi dañuy wane yu nëbbu loolu itam ñiy jàng xasida dëgg te di ko dund dañ koy xam bu baax te di ko sellal. xasida yi daf lay wan lu nëbbu maanaam day wane xaybu. xasida yi yow mi koy jàng te dëggal di ko sellal dañ lay wan loo xam ne ñëwagul. mën ngay jàng xasida dem ba àgg ci mën a gis nit xam aji texe la wala aji texee di la, xam ba xam kuy dem àjjana wala kuy dem sawara la, xam ba xam borom fan wu gudd la wala war fan wu gàtt la, xam ba xam borom wërsëg la wala kuy ñàkk wërsëg la. xasida mën naa dem ba wan la yooyu. waaye nag maanaam nëbb kumpa dafa baax. am na yoo xam ne boo demee ba di ko gis ci xasida yi di jàng di ko sellal ba di ko gis yooyu li ñuy bëgg nga di ko nëbb te bañ koy wax, ndax wax ya nga koy wax mën naa tax dootu ko gisati wala nga yàqule. kon xay bu yooyu kumpa yooyu xasida yi di la wan li ñuy bëgg nga di ko nëbb. kon xasida dalay wan yu nëbb yoo xamante ni nii ñëwagut wala yuy bëgg a ñëw. yow mi jàng xasida te dëggal di ko sellal dala koy wan. am na bis ci njaarim sëriñ bi jox kenn ci taalibe yi fekk boobu kooku dafaa ñëw sëriñ bi ne ko boo nekkee ci àll bi ana looy wéttali ko bi sëriñ bi daal di yëkkati xasida jox ko ne ko boo demee dee ko wéttali ko. ba mu demee di ko jàng ba yàgg mu gis ak soppe ko ci moom daan gis di gis loo xamante ne daaw ko gis mu jékki-jékki xooj xasida ga daal di koy naan fam taxaw mënatu faa jóg ñu indil ko sëriñ bi ñaan tifli mu ne xefeet. sëriñ bi ne ko li nekk ci xasida yi xajul ci doomu aadama da ngeen koy barkeeloo rek. kon nañu góorgóorlu ci jàng waaye di ko sellal yéen ñuy wàññeek ci kumpa ak i xaybu nañu fexe ba di ko